أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bi nu sante yàlla ci na mu gën a ware julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu sant sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax di yeesal sunu jaayante ci moom ak sunu taalibe ci moom di ko jaaree ci Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne mooy sunu bunt ci moom waaye di wàcc ci sunu waajur bu baax wa di sunu lépp tey ak ëllëg mooy Cheikh Ibrahima Khalil moom Cheikh Mahamadul Fadil ñaan yàlla dolli ko yërmande ak xéewal dolli ko leer ak mboolem kilifaam yu baax ya ak mbokk yi jiitu yëpp di am mbégte ci kàddu yi ñu yëkkati kàddu yi daanaka du weesu ñaar kàdduk cant ak ngërëm waaye kàdduk fàttaliku kàdduk cant yi ak ngërëm li xam naa moom laay mujje dañuy ñëw ci fàttaliku ak wax tuuti ci jëmm ji nga xam ne yàlla dogaloon na daaw mu nekkoon ak nun te doonoon koo xam ne ku jeexoon la ci sëriñ bi yëngumtoom yëpp ak dalam yëpp mi ngi ko jaaxale woon ci liggéeyal sëñ Fallou kon baax na buñ fi dellusiwaatee te jëmmam dajale ñu fi ndax xam pas-pasam ak taxawaayam ci sëñ Fallou nga xam ne amu ci woon xeej ak seen ñu fàttali ko ba ñëpp xam ne du jug ci sunu xol du jug ci sunu xel alhamdulilah bil alamin bi nga xamee ne liggéey bi mu doon liggéeyal sëñ Fallou képp kum ca bokkal naw nga ko ndax jëfam ndax jikkoom kon nag ñun ñi nga xam ne nooy ay taalibeem yàlla dogal nekk ci agronam war nañ ko fàttaliku bu baax a baax xam naa kenn fàttaliku ko sax waaye ñu fàttaliku ko ci sunu xol ak suñu ñaan fàttaliku ko nag ga ci ëpp solo mooy di ko xam naa ñëpp a nga ci waaye ñu di ko ñaanal saa su nekk taalibe bu nekk rek ñu ngi sàkk ci moom bu jullee ba noppi mu jàng faatiha ju sell teg ca ayatul kursi yi teg ca Ixlaas fukk ak benn tëjee ko salaatu ala nabi yéene ko ndax moom de asgor la woon soo xam ne lépp lu muy dugal rek dimbali na nit ñi ak taalibe yi moo ko taxoon a jóg dundum gépp itam ci la ko daan jëf ndax daan na wax ne nit wax ma soxlaam del siwaat ne ma soxla sa faju na moo ko gënal jox ko milliard loolu nag la tax mu gëmoon ko ak bëggoon ko noonu mooy xam am ñeewante ci taalibe yi waaye xam itam li waajur mu baax waxoon ne jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi loolu moom waxewu ko woon waaye da koo dundoon moom amutoon xàjjale ci ku jokk ci moom wala ku jokkul ci moom boo masaan ànd ak moom ci bitim réew dangay gis buy soññ mbokk taalibe yi danaan nañ bàyyi xàjjale nañ xam ne kër sëñ Tuubaa la daal dégg naa ko sax muy nattali bis ne sëñ Mouhamadou Moustapha Fallilou yàlla ñu ko yàlla fayal dafa mosoon sëñ Fall du ko mos a yabal ne ko demal seeti mbokk taalibe yi nee na ba mu demee ba ñëw sëñ Fall ne ko kaay nettali ma saw yoon nee na ba mu laaj ko noo doon tukkee mu ne ko man daal dama doon dem fu ma dem rek laaj say ñooñ seeti leen
sëñ Fall ne ko loolu gàtt na waaye loolu gàtt na boo demati del laaj waa kër sëñ Tuubaa mu mel ne kon moom loolu la xamoon loolu la daan dunde kon moo tax bu seetee ay mbiram dafa mel ne jéggi na sax yoon wi ndax bu saana dem bitim réew wala fenn day mel ne ña fa nekk ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp rek ñëpp a yàkkamti mu ñëw ñëpp ay jariñu ci moom yaakaar naa ne am na ci mbokk taalibe yoo xam ne yi may wax ñoo ma ko gën a xam sax da nga dem ci réew moo xam ne da nga gis ña nekkul ci yoon wi sax tudde ko ay doom loolu jikkoom ak jëfam moo ko may ku mel noonu nag kon boo ko amee war nga gën a dollee góorgóorlu na ngay dollee góorgóorlu nag mooy sax ci ak jub faaw ndax bu amee kilifa koo xam ne doo ko gis mukk muy def luy yablu yoon wi doo ko gis mukk ci kanamu buuri àddina yi moo xam du président du kenn lu mu am ci Sëñ Tuubaa rek la yemale te lépp luy jaamu yàlla boo nekkee moom gis ko ci lay nekk kon yow mi bokk ci moom war ngaa góorgóorlu bu baax a baax na ngay góorgóorloo mooy fexe ba tegu ca lam nekkoon mooy bañ a foyee jaamu yàlla bañ a foyee liggéey te mooy tandi ko tooñ yooyu képp ku ko def rek dana wóor ne sag aju ci moom wér na nit nag boo ajoo ci moom te bu la digalee doo ko def bu la teree doo ko bàyyi Sëñ Tuubaa nee na aju ko wéragul kon nag ngir aju ko li tax mu wér mooy danga koy bàyyee sa bopp lépp lu mu la digal rek bu ca seet ne lu tax sëñ bi wax nangam jàppal ne rek la mu wax sa njëriñ a ca nekk xëy na bala maa jeexal danaa leen nettali topp sa kilifa njëriñ la ca nekk ak ñàkk koo topp lor ji ca ne danaa leen jox misaal ci ñàkk koo topp am na ci waa kër sëriñ bi mbokkum taalibe moo xam ne dafa newoon ci biir daara ji yàgg fa lool wala muy def rek ku ñëw sëñ bi defar ko yeewee ko moom mu bàyyi ko fa rek ba benn bis mu ñëw ci sëñ bi ne ko man de damaa seetlu bari na ñoo xam ne maa leen jiitu ci kër gi waaye ku ci ñëw rek balaa yàgg nga defar ko mu dem mu nattu leen ñoom ñaar wax waa ji ne ko demal kenn ci jataay bi rek laa ne ko demal dugg ci teen ba fekk moom sax la njëkk a wax moom waa ji doon wax loolu la sëñ bi njëkk a wax demal dugg waaye ba mu demee dem ba àgg ba tiim teen bi daal xóotaay bi mu xiin ni rek dëppaatat ñëwaat ne ko teen ba daa mel dafa xaw xóot nag nee na sëñ bi yabalaat keneen ci jataay ba kooku moom naka la dem rek daal di tàbb ci biir fekk dana ko àndalik diw nee na bi mu daw di woo ngir di waxi sëñ bi ne ko diw de mujj na dugg ci teen ba ba mu ñëwee daa fekk waa ji toog ci sëñ bi toog sëñ ne ko lii ma bëgg ci ñoom te am ko te amagoo ko loola la fi bàyyi doyloo gi nag njëriñ li ci nekk mooy dafa am benn waay boo xam ne dafa ab sëriñam da ko mas di nattu di xool ba xam ndax lim ko wax ne ko loo ma digal ma def ko ndax noonu la amem déet ànd ak moom ñuy dox ci ak tefes dem ba yàgg mu sëriñ bi ci boppam xamal ko ne ko dama bëggoon wax ko taalibe bi fekk taalibe bi day ko nangu nag mu ne ko dama bëggoon nga daggal ma sa bopp waajuru góor waa ji nekk koo xam ne amul benn xel yaar ci wax ja ndax wax ji rëy na nii lool waaye kay moom dafa nekk koo xam ne ku dëggal la mu daal di jug rek wut jaasim daal di dem ci kër baayam demee ma ngi àgg ci waxtu ngoon mu bàyyi ba mu xaw a lëndëm xam jàpp ne waajuruma góor fatu na mu yoot ndànk dugg ci biir fekk ko mu tëdd ak waajurumu jigéen mu jël jaasi jëm yoroon dóor bopp bi mu dagg mu gàddu bopp bi wuti ci sëriñ bi mu ñëwee mi ngi fekk sëriñ bi doon julli ba door sëlman mi ngi ne ko indil naa la sama bopp waajur mu waxoon sëriñ bi ne ko man dama la doon nattu rek mu ne ko man dama jàpp ne loo ma digal rek dama ko war a def sëriñ bi ne ko xoolal bopp bi mu ne ko sama baay la mu ne ko xool ko rek mu xool ko nekk baayam daa tukki woon mu am làkkat bu fa ñëw bëggoon a njaaloog waajur mu jigéen sëñ bi loolu la ko doon sofe moo tax mu digal ko noonu nga xam ne wax na ko mu fexe ba faj aajoom te ñeewul ci loola nag la ko may taalibe boobu mooy dégg ndigal moo tax sëñ Saaliw daan wax ne
ndigal nee na dafa mel ne leeraayu fajar loo dem rek muy gën a leer waaye nee na jort dafa mel ne leeraayu timis loo dem rek muy gën a lëm lii laa jort rek moom boo ci dee wéy mën ngaa yàgg sànk bu baax waaye lii lañ ma digaloon ca laa nekk doo ko def mukk di ko rëccu kon ndigal rek am solo yàlla nañ ci yàlla dëggal loolu mooy li ma doon wax foofu. liñ koy tëj nag mooy kàddu cant ngoo xam ne ñu ngi koy jottali ci mbokki taalibe yëpp cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ci mbokki taalibe yëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew. bi xew-xew bi amee ba léegi ak yi ko jiitu yëpp bàyyi nañ seen yitte ak seeni waxtu li muy xat-xat kenn ku ci ne ñi nga xam ne bitim réew lañ nekk ku ci ne yónnee nañ seen alal boole kook seeni ñaan ak yëpp te loolu yëpp yéene la ak pas-pas kon loolu jaadu na ñu yëgal leen ne yëg nañ ko bu baax a baax te xam nañ ko te wóor nañu ne suñ jëmm taxul ngeen def ko waaye Sëñ Tuubaa tax ngeen def ko Sëñ Fallu tax ñu def ko waaye Sëñ Xalil la tax ñu def ko loolee nag kon danaa leen ko jottali ba ngeen xam ne ñun de yëg nañ ko bu baax a baax te bu fekkee ne ku am ngërëmul sëriñ bi bu leen ñaanalee mu dal gëm nañ ne suñu ñaan dana leen dal ndax ñun de ñàkk nañ soxla waaye am nañ tawfeex ci moom am nañ tawfeex joo xam ne wóor nañ ne buñ leen ci ñaanalee yàlla dana ko def kon nag noo ngi sant mbokk taalibe bi yëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew te wax ne suñu xol dal na bu baax gis nañ taxawaay yi muy ci daayira yi muy xadaayiqul fadaayil yi ñu ko waxee woon moo xam bi nga xam ne ay soppe ñoo ko def te ñoom soxna Soral ne ci ak mi nga xam ne mbokk taalibe yi sëñ Yuusuf Ndong jiite ko muy jëriñ joo xam ne moom itam jàmbaar la roykaay la ci ak taalibe bu bëree bëri te loolu man du man maa ko seereel waaye sëñ bi ci moom moo ko seereel ma toog kon nag yaakaar naa ne loo xam ne toog naa sëñ bi seere ko war naa ko mën a seere bu ko defee bu ma tuddee jëwriñ ñi nag tudd naa ñëpp la tax boo sañoon damay tudd mbokk taalibe yëpp waaye lim daa nekk lu doy waar mën nga fàtte wala nga bàyyi koo xam ne ku am solo la ci yow te loolee day diis ci yow bu baax moo tax waaye bu ma sañoon moom kenn ku ne damay jaar ci turu kenn ku nekk jot leeg cantam ndax ku ci ne rek jaroon na def jataay bi waaw muy ñi nga xam ndax ñoo xam ne dagg nañ seen bitim réew ñëw ndax bis bi ak ñoo xam ne jóge nañ barab yu sori wacc seen yitteeg lépp te loolu lépp Sëñ Tuubaa tax waaye na leen wóor ne jëf yooyu moom du sànku inna Allaaha laa yudii'u ajral muhsinin kon nag baye boo seen xel dal bu baax a baax dama ne woon mënumaa ñàkk bañ a jot lig cant ci mbokk taalibe yi ndax jëf ji kawe na ci ñun lool rëy na te xam nañ boole googu nu sëriñ bi boole woon nag noo ngi koy jàpp bu baax a baax tey wax ne dañuy ñaan yàlla sàmmal na ko ba ca kanamam yéenem jëm amoon jëpp rek yàlla may kàttanu ñu mën koo mottali ànd ko mbokk taalibe yëpp ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggulu nag ci kàddu yi lépp loo xam ne fàtte nañ ko itam ñu xam ne doomu aadama la yàlla bindiwul mu mat lu ci jub itam ci coobareel yàlla la in uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib noo ngi ñaan yàlla ñu defaat koy at aajo ju nit indaale rek yàlla na ko yàlla faj tawat ju ñu yàlla indi yàlla na ko yàlla saafara bakkan bu fi indi ñëw itam na ko yàlla fulal ay atam bare ñu fekkewaat koy at kenn bañ a manqué asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.